Mokane Diarekh bokk ci commune Diarekh daal di nekk ci région de Fatick ki nga xam ne moo jël miisu Fatick di Mame Fama Gaye jël ko dëkk bii di Mokane mooy cosaanam nekk ci commune Diarekh ñu bëggoon leen dégtal nag li nga xam ne mooy cosaanu dëkkam ginnaaw bi nga xamante ne doxantu nañu fi gis ni mu toogee ak ay mbokkam yi pare pour gunge ko. bu ngeen di ji cosaanu kii ak si ngeen kii ko sañc nag mooy Jokal nag xemes bi jur kii fii la faqoo ci biir kër gi ndax ku jur xemes moo ni ma la ko mën a waxee moog sama papa ñoo bokk benn baay bépp ci biir kër gu mag gi la xemes jur kii jur kii kon xam nga ne kii ci biir kër gu mag gi la bokk cosaanam dëgg a ngi nii. kii mooy Mame Fatou Gueye waaw kooku moom fii la dëkk Mokane Diarekh waaw fii mooy dëkkam commune Diarekh région Fatick département Tataguine waaw ñu région Fatick yëpp dañu bëgg man ñu jàppale kii suñu jarbaat la suñu doom la suñu set la léegi maanaam xale bu yaru la xale bu encore bu am diine bu bëgg kii waajuram bu bëgg mbokam encore loolu moo tax sax mu ñëw ci mbokam kii moom fii la dëkk fii nii Diarekh commune Diarekh région Fatick département Fatick arrondissement Tataguine waaw loolu la ñu présenté loolu moo tax mu ñëw fii tey maanaam pour mu présenter mbokam léegi nag maanaam région Fatick lépp ñu ñaan maanaam ñu jàppale ci xale bi bu yaru la nag léegi nag loolu la ñu bëgg nag maanaam pour mu jël première. Daba Siga moo jur xemes moo jur kii Ndeye Ndiaye lañ cosaanoo ñoom fii lañu cosaanoo kam ande mene rimem to mene jegum Mokane rimem Mokane jegum to ke jeguma Mokane yene anum yam men rimem ya esa rimel men li ma koy ñaanal maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam te bu ko mayee ndam yal na ko bokk ak ay mbokam bokko képp ku mu bokkalul sax ndax réew mi ndax bu ko yàlla may ndam nekkalatul Diarekh kese nekkalatul Mokane kese nekkul Fatick kese comme ni Diomaye nekkal addina bi yëpp noonu lay nekkale addina bi yëpp kon maa ngi koy ñaanal jàmm yal na ko yàlla defal ba mu bokkook addina bi yëpp ci kattanu yàlla ay yonanti bi te yàlla may leen jàmm buur bu bees bi nekk Diomaye yal na yàlla suñu borom kawel ko ba mu mën a yor réew mi ci kat. Salaamaaleykum wa Mokane me simna nun fop o kiino kiin o gonum fo simangalum waaye comme dafa am ñu bari ñu wax ci séeréer faaw ma wax ci olof maa ngi nuyu waa Mokane yëpp ndax dégg naa séeréer ndax moom laa nàmp waaye maa ngi nuyu waa Mokane yëpp ku nekk ci turam ak santam di nuyu sama yaay yi ma fi fekk ci sama yumpaañ ak sama fekk sama yaay bi nga xamante ne moom mooy sama yaay moo jur mooy maamu Mame Fama Gaye Mame Fama nag nekk Miss Fatick 2024 war a représenté ji Fatick ci élection nationale yi mu war a am le 12 juillet 2024 ci Grand Théâtre mu ñëw fii nag ci dëkkam fii nga xamante ne moo tax mu présenté wu Fatick muy commune Diarekh Mokane gi nekk quartier bokk ci Diarekh ñoom ñu bokk ci région de Fatick mu ñëw fii ci ay mbokkaam pour ñu may ko doole soutenir ko te xam ne nit amul lu dul ay mbokkaam mu ñëw fii fekk ci maamam bi nga xamante ne mooy sama yaay pour ñu ñaanal ko loolu moo nekkoon ay tànkam yéen waa Sénégal ñoo ngi leen di présenté Mame Fama nga xamante ne doomu Fatick la sët siin la moo ko tax a ñëw fii ñoo ngi gërëm ñëpp ci sant ñëpp di wax ñëpp ñu ñaanal ko di ko ñaanal couronne bi ñëw ci moom te mu nekk njiglaayam barke yonanti bi di ñaanal autorité yi nga xamante ne yëpp ñoo nekk ci région de Fatick ñu jàppale ko te xam ne moom représenté wul këram mais toute une région la représenté
kon nag yaakaar naa ne tey bu ñëwee fii si cosaanam ah ñëw na fi mu war a ñëw te gis ngeen accueil bi mu fi am ndax rafet na waa dëkk bi yëpp génn nañ kenn desul góor jigéen mag ndaw ay maamam ay yumpaañam ay magam ay rakam ay doomu nijaayam ñëpp génn nañu ndax li si ëpp sax defe naa ne ay maamam ñoo fi nekk am nañ contentement ak mbégte bu baax a baax di ñaanal borom site bi nga xamante ne mooy Sene Info yàlla yokk sitam bi yokk ay mën-mënam yokk li nga xamante ne mooy liggéeyam ba mu jëm ba si kanama kanama kanam di ñaanal waa Sénégal yëpp jàmm li nga xamante ne moom la xale yi bëgg nekkatul beauté kese lañuy wax ne bu doon beauté kese réew mi léegi macha allah ndax li xale yi di def pour rafet bëri na lool waaye boo gisee ñu ñeme léegi bàyyi suñuy doom ñu siy dugg ah dañoo gis ne léegi nekkatul beauté kese la ñuy soxla ndax am na leneen luñ la siy jàngal loo xamante ne am na solo am na nekk na loo xamante ne daal wax dëgg yàlla ku nekk bëgg nga sa doom aw si yoon boobu ndax wax dëgg yàlla. yéen a ngi ci woo maire Fatick maire Diakher ak autorité yi pour ñu gunge ko ci compétition bi nga xam ne ci la jëm. waaw bu baax a baax kay ndax comme ni ma la ko waxee représenté wul këram moom région lay représenté région boobu moo ko yóbbu tey muy war a laaj couronne Sénégal looloo tax autorité yi am nañ ci solo rawatina tey suñu meeru dëkk bi muy Thérèse Faye bu ñu woowee Thérèse ñoo ngi woo autorité yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon yàlla jëlee leen fi ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak sutura waaye ñi nga xamante ne tey ñoo fi toog nekk jiite nguur gi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo autorité yi nekk Fatick tout Matar Ba meeru Fatick ñoom Moïse Sarr bàyyiwuñ leen ak ñeneen président Issa Dieye macha allah mention spéciale ah bàyyiwuñu kenn ñun daal ñoo ngi woo autorité yëpp li may wax daal moom soxlawul wowul présenté wul këram région la présenté kon nag war na région bi yëpp yëngu képp koo xamante ne am nga fi nombal tànk nga wax dëgg yàlla nga taxawu ko nga gunge ko ndax lii sax tey jii sama mbokk yi def soutien moral la ndax dafa nekk loo xamante ne tey lu ma rafetlu la lu sedd sama xol la ndax ñëw si say mbokk say maam ñu lay feccal di la woyal ah kontaan loolu kenn amul fayam ginnaaw boo amee soutien moral nag war nga am soutien financier ndax soutien financier bi moom am na ci solo lool tey bëgg na am ay supporters yu jógee fii pourquoi pas ñu jóge Mokane jóge Diarère jóge Fatick ak région Fatick Sokone partout li nga xamante département Fatick tout ñëpp jóge fa jóg supporter ji seen Miss loolu kañ wax dëgg yàlla contentement la mbégte la di sant sama yaay ji nga xamante ne tey moo tax tey ji ñun ñu ñemee ñëw dugg fii suñu biir famille muy mag Mokane gi ndax wax dëgg yàlla bu amoon nu mu mel ñu ñemee ñëw fii waaye wax dëgg yàlla ay mbokkaam bëgg nañ ko respecté nañ ko xam nañ moom mooy kan ma leen di wax ne fii kii maam Fadie mi fii mooy famille wam Jokkel fa buur laatir fa gi laajo ginnaaw ba mu sante gay xaali Ousmane Kassandiko ak Mbaarik Awa Mbodj Masamba Gay Njawar moom nit ku baax la fii mu bokk dafa bokk si wàllu yaay fu baax bokk si wàllu baay bu baax kon nag ñeme valeur am ñeme ay moralam moo tax ñu bàyyi ko mu dem participer Miss Sénégal lii daal lañu amoon lu ñuy wax ñoo ngi sant ñëpp